bismillah ñëw ci bindu fukkeel bi ci tasawuru shubbaan ba tey mu ne fa unzilat wàcceef na yaa fukk ba ala abina ci sunu baay te mooy aadam suma topp ala sisa wàcc na ci sisa ibnihi doomam ja xamsuuna juróom fukk yi sunu maam aadama la wàcc juróom fukk yi wàcc ci doomam yu ñuy wax sisa suma topp laamoon fanweer ba ala idrisa wàcc na ci yonent yàlla idris wa ala xalilihi ca xaritam ba nag as-saadiqi waa ji dëggal tama ibrahima yaa fukk ibrahima am na ci fukk xoqilaa xellof na ko kon idrisa am na fanweer sunu maam ibrahima am na fukk sunu maam adama am na fukk ba tey doomam sunu sisa am na juróom fukk mu ne fa haadihi l xaafu gile xaaf nag wa xarfu daal ak xarfu daal gi mu la waxoon muy xadun mu ne yashharu dana feeñ ramsuha mandargaam ala tawale ci méngale bii di ñëw mooy dana la xamal xaaf gi ak daal gi lim la doon wax dana ko leeral fii moo tax mu ne tawraatuha seen tawraat xadi tawaxa làq na ko Musa ci boppam moom la yàlla jox tawraat kamax tawa comme nim laqe al injil xaqan ci dëgg-dëgg xiisa comme ni nga xamante ne noonu la yent yàlla xiisa laq amee injil nga xam ne mooy ne injil suma topp baana feeñ na li daawud ñeel daawud ak sabur nga xam ne yent yàlla daawud moom la jox sabur suma topp xawaa làq na sayidna sunu sang ba alquran ñu koy woy furxaan te mooy teqale dëgg ak fen te mooy alquran karim moom lañ jox sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mu ne muhammad afdalu xalqillahi muy ngën ji mbindeef yàlla yi bilaa taraddudi dul déngi wala stibaahi du caagi ne lënt amul déngi amul benn lënt xale yàlla nekk ci moom mi rabil waraa ci borom mbindeef yi xayru salaati ngën ji xéewal suma topp alayhim yàlla nekk ci ñoom wa ala kulli huda ak ñëpp ñoo xam ne rek ñooy njub lañ ñëpp ñoo xam ne ñooy njub la rek yàlla na su borom def ci ñoom loolu kon ñeenti yaa ngi noonu waxat jaraat daw na nag ak tafsila teqale ga fil imaani ci gëm yàlla edan ba tey bi xaaj ci moom inda sawila irfaani fa borom xam-xam ya ñu xam dëgg-dëgg mu ne fa wajaba war na ak tafsilu teqale ga fi daali ci daal gi faxat képp war nañu teqale nag ci daal gi laa waxuma nag fil bawaax yi ca yee ci des waxuma nag yee ci des faltu na bi na nga yee saa xalat borom njumte na nga yee ko xam ne dafay juum mu ne wakul man ankara képp ku weddi say an dara xas sabat loo xam ne sax na mu ne daroora ci loo xam ne mënta ñàkk daroora la ëllëg loo xam ne xat on limat xamat na ko kooku ko weddi nag kooku neen fa kaafirun ab yéefar la dañ ko jàpp ne ab yéefar la man amal lit naa la nga xam ne lan tuxu la maa xamee fi ko darooratun muy daroora loo xam ne xamun fi ne lii nag nekk loo xam ne lu mënta ñàkk nee na fa man koo xam ne intama askanoona li nikku raxa ñeel weddi ga nee na kooku moom fa lay sabil kaafiri déet mu nekk ab yéefar nag kooku moom du yéefar waaye nag ba li fi nekk noonu nee na yoo àllimu des koy xamal rek yoo àllimu des koy xamal indala si fakka nga xam ne xatal si lii mooy la nga xam ne naqalu fa toxal na ko man ña nga xam ne àllimoo xam nañ neen lii mooy li nga xam ne borom xam-xam yi toxal nañ ko incha allah